xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd beek Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fes nag dañu daal di wax ci conférence de presse bi nga xam ne nag coalition boobee di ATEL ni ki démb doon nañ ko amal ñu nemmeeku fa ki nga xam ne moom moo di Papa Djibril Fall waaye itam ak ki nga xam ne moom moo di Khalifa Ababacar Sall Anta Babacar Ngom waaye itam ak ki nga xam ne moom moo di Thierno Bocoum waaye itam gis nañu ci ñenn membre Benno Bokk Yaakaar Maître El Hadji Diouf bokk na ca kàddu yi nga xam ne yëkkati nañu ko waaye itam mu jaar ci làmmiñu ki nga xam ne moom moo di Papa Djibril Fall ñoom nag lañu xamle du leen lu dul ki nga xam ne moom moo di Diomaye fa sinu wute jaarale li nga xam ne nag moom moo di élection yi ci yoon ba tax na nag ñoom ñu taxawal li nga xam ne nag moo di kuréel gi ba tax na daal ñoom ñooñee nee nan danañu daal di dugal li nga xam ne moom moo di recours foofii ca conseil constitutionnel waaye itam foofii ca cour suprême ñoom nag jàpp nañu ne ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni mu tegee li nga xam ne moom moo di processus électoral bi nekkul loo xam ne nag lu jaadu la waral nag nee nañu danañu wër itam ci li nga xam ne moom moo di kër kilifa diine yi waaye itam ak kër kilifa aada yi ngir wax ak ñoom ñu wax ak ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci noonee itam nee nañu le 27 bi nga xam ne nag moom la ñu daal di dëtmal muy le 27 septembre bi nga xam ne moom la ñu daal di dëtmal nag danañu daal di wote foofee ca place de la nation ngir li nga xam ne waa Pastef jamono ji ñi ngi koy def fi nga xam ne nag moom moo di ci réewum Sénégal mu mel na nag seen ndaje moomee fa mu mujjee neexul ndax gis nañu benn waay bu daggee ca lang ga nag di laaj li nga xam ne nag moo di parole waral nag foofee bëri woon coow lool waaye itam nag ki nga xam ne moom moo di Khalifa Ababacar Sall dal leen ci noonee itam lenn ci nit ñi ñu ngay wax ne kii daal dafa nekk koo xam ne dañu ko yebal bokkul ci ñun waaye itam mu mel na nag ànd ko caga moom séddaleem xaalis moo leen di tas maanaam ñenn ñi ngi xamle ne ki nga xam ne moom moo di Bougane Gueye Dany Khalifa Ababacar Sall Anta Babacar Ngom ñooñee képp koo xam ne nekk nekkul li nga xam ne moom moo di tête de liste waaye itam ba ci ki nga xam ne moom moo di Thierno Bocoum dafay daal di génn ci li nga xam ne nag moom moo di kuréel boobule loolee nag jamono ji moom la ñuy daal di fésal ci li nga xam ne moom moo di internet bi ñenn ñi naan am na ci ñoo xam ne nag bu ñu nekkul li nga xam ne moom moo di tête de liste dañu daal di génnaat ci li nga xam ne nag moom moo di seen coalition boobee nga xam ne def nañu ko waaye itam fàttali ne ba tey gis nañu fa ki nga xam ne moom moo di Maître El Hadji Diouf kon nag mën nañoo jàpp ne kuréel googee la tax ñu taxawal ko du leen lu dul jàpp nañu ne élection yi nootu jàll ci li nga xam ne moom moo di yoon waral nag jamono ji ñoom taxawal nañu ko ngir xeex lépp loo xam ne nag jaarul yoon ci élection yi nga xam ne